Bismillahirrahmanirrahim. Ñi safoo télé Seydina Mouhamed alayhi salaatu wa salaam Kifne TV tey seen émission jaar-jaar fii lañ koy defee ci dëkk bi naan Baye ñu am fii ñu fi dalal ñu koy wax Papa Moustapha Diouf ak Papa Amadou Diop ñu bàyyi leen ñuy nuyoo Papa Moustapha Diouf nuyoo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم mbooloom ñoom Serigne Moustapha Ngom Ramata Mbaye ajaratu Ramata Mbaye Pape Sidi Badiane Baara Ndiaye maa ngi leen di nuyu islam di leen sant di leen gërëm di leen wax ni masawu coono mi di leen dalal di leen marhaban sant yàlla wala ma wax dara ma njëkk sant yàlla ak comme yéeg si ngeen ci jàmm di leen tax a jow ak ñun tam li tax ñu toog di leen xaar te ñu jublu rek ci programme bi fekk ñu ngi sant yàlla nag comme yàlla barkeel na ko ba ñëw ngeen ak jàmm fekk ñu ci jàmm ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax jéegoo ñi ci loxo yàlla yooyu xam nga yàlla ngeen nekk yéeg si ngeen ci jàmm ñu dem ci yoon yàlla toog ñu leen xaar léegi nag ñu continuer sant yàlla ndax lépp lu ci war bu defee nag الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد خير الرسول وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد خير الرسول وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد خير الرسول وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين gannaaw bu ñu sant yàlla jël ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di dalal di leen masawu coono yi di leen wax bismillahi rahmani rahim tafadal Imam Moustapha ñu ngi lay ziyaare di la dalal di lay wax ne bismillahi rahmani rahim soxna Ramata ñu ngi lay dalal di lay masawu coono di lay wax ne dafa dal Pape Sidi Badiane ñu ngi lay dalal di lay masawu coono yi Baara Ndiaye ñu ngi lay dalal di lay masawu coono yi ñu ngi leen di wax ne dafa dal question bi nga laajte nag léegi ginnaaw bi nga nuyoo ba pare ñu dugg si waxtaan bi sama kàddu bi njëkk yow laa koy adressé ma lay wax tur bii di Baye lan moo ko indi ak ban at lañ ko fi sos. tur bi ci Baye li ma ci mun a wax moo di ne
lépp loo gis ci àdduna nettali moo ko yore ndax turi Baye tur bi lakk soose la dañ dem ba tur bi lakk soose la waaye dañ dem ba tur bi ñu yàq ko ci baat waaye tur bi du Baye ke Baye laa ci soose mooy mag bi tëdd na ke Baye laa ci soose mooy mag bi tëdd na ci liñ ma nettali léegi dëkk bi ay soose ñoo ko sañcu xeet yu bari nag daje nañ fi di dëkk bi di dëkk ñu koy dëkk di sañ di muy gént muy am ñu fiy des dinay dem ay at dëkk bi dëkkiwaat waaye dinay am bay jamono yenn jamono dëkk bi géntaat waaye ci li ma la mun a wax daal mooy des années 92 biñ fi ñëwee ci la dëkk bi continué nag géntatul di yokku ba jamono bu ñu nekk nii léegi li nga xamante ne moo fi nekk ci lu ñu xamoon jamono booba mooy mbéy napp ak sàmm ñett yi ñoo fi nekkoon jamono bu njëkk waaye daan nañ doon yëngu ci wàllu islam waaye wax dëgg ak yàlla daaw doon demi nii comme par rapport waxtu bu ñu nekk nii ndax ay mag ñoo fi dekkoon ñoo xamante ne daaw ñoon lu ñu xamoon mooy seen cosaan rek gestu ñoon dara waaye at yii weesu nag léegi nit ci la xam-xam bi gën a yokku ci la njàng bi gën a yokku nit ñi door a xam door a dugg ci lislaam bi waaye li ma ci mun a yokk ab jamono booba bari woon liñ dugg ci wàllu environnement dugguñ ci woon ñoom seen bopp lañ nekkaloon di liggéeyal seen bopp di dundee seen ñaq déplacé wuñu fen dugguñu fen léegi daal wax nga ñu Baye cosaano léegi wax nga ñu tamit si wàllu activité économique li ngeen di yëngoo fii damay laaj sama papa Moustapha Diop ren nawet bi noo ko gisee boo xoolee dëkk bi yëpp naat na noo gisee nawet bi rek nawet bi waaw nawet bi li ma ci gis rek mooy sant yàlla ndax ñun bu doon yëfu nit bi ñu gisee nawet bi mu taw le 12 juin tawatul ba le 13 juillet bi mu tawaat fii boobu waa Xalamba dem siin béy nañu jiw ba jeexal ko pour ñun pare woon nañu bu doon yëfu nit dañ doon wax ne pare nañu bu ko tuñ ci nawet waaye yàlla mi nga xam ne moo bind moo yor moo baaxal bu njëkk ba téye ko ñun ñu mujj a jiw mu magal ko ba mu jot bu mag bari mu ñoroon ba benn weer fi mu ne nii boo duggee dëkk bi ñëpp a góob dugub yëpp a ñorandoo dugub yëpp a baax kon waxuma ne alxuraan dama ne foofu sax dañ fa xam ne yàlla moo bind moo yor lépp lu sotti yàlla ko kon ñu ngi sant yàlla ci loolu bu baax liñ ci jot a béy muy dugub mbokk gerte ñebe ak xaal yi ñuy jiw nii te pareegul bi ñuy ñaan yàlla yàlla agal comme ni mu agale gerte yi ak dugub benn ko la barke muur la ko jëm sant ci yàlla mi nga xam ne moo ko baaxal sant ci itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant ki nga xamante ne nag mooy suñu boppam technique yi yow si gàtt gàtt te ñu ci loxo yàlla ba jamono lu mu mën a nekk ci àdduna ñun dinañu xam suñu position. si jamono jooju laay dugg boo seetloo feebar bi du fi dugg. waa Baye war a gàmmu. mu jot ngeen a gàmmu fii mais yeneen section yi jotuñoo ñëw ndax dañ ne feebar bii di Covid 19 moo am Sénégal bañ tëj dëkk bi yéen Baye noo leen ko dundee woon fii. ni ñu ko dundee woon fii ñun ba ñuy jotee message bi samedi boori 4 heures la ma bëgg ma ne ci doon nuyoo léegi booba dem na Passy mu ne léegi Macky Sall fay def ko ne ko Macky Sall dafa def décret ne léegi daal dafa am feebar bu dugg Sénégal léegi tous les ndaje muy école ñangalu école ya marché yi ak xew-xew yi mu ne nag léegi
arrêté na lépp dëkkul lañ kon mel na ni ki gàmmu gi dootul am waa Dakar ñoom dootuñu ñëw ñu bay def réunion dootuñu ñëw Lamp Fall bi waaye Sine Saalum doon nañu ñëw bu ci yoon bi ñu wóññee ko yaa ngi def ma ne ma ne ko noonu la demee ma li ma wax boobu man maa ngi dem Djilor dem jëli ndew jabari Kanje Xadi ma jëli ko indaale beneen bâche boobu yeneen bâche yi ñëw na ñii dugg nañu béy commencé di togg affaire xooli soble yeeg affaire reer bi ma yegg si rek ay 4 heures yi sonk fii ne ko nañ bi loo ma ciy xaare reer bi day guddee filmé rek ñu saa jàmm sama añ maa xale ñu am di la ma wax ne bu bënee léegi daal gàmmu dootul am ma ne ko nga ne gàmmu dootul am mu ne waaw ma ne ko ma ne teg waxaguma ma oo sama doom ma wole waxaguma waa campement gaare ak seen oto mbay seen campement ak seen oto ñëw taxaw wat ma jóg ñu bay añ bi dem gàttandu leen ñu ñaan rek dem kër Amadou ci mango bi ma ne ko Cissé ñëw na fi talaata la ji ma ne ko Cissé am na décret bu ñëw de waaye nag comme sama kilifa nga ci alxuraan ci lislaam sama borom nga sama kilifa waaye liy jot na yow nii nag def am fu ñu fekk jiituwuma la lépp jiitu kilifa waaye il faut ma salu la te balaa ma lay laaj ma wax li ma bëgg ak li ma génn parce nga door a wax nee nañu ba mu dootul am man nag li ma gis ak li ma gëm ak li ma d'accord naa la ko wax ba pare nga door a wax loolu ci teg nga teg ko ñu door a seet man bi après bi defee ñaari weer laa dem ci sous-préfet yëgal ko gàmmu gi ñaan autorisation dem ci monsieur le maire yëgal ko jox ko leetar moom itam comme li ma jox leetar sous-préfet ñëw ci suñu borom de toog ak moom ñu demati ba weer ba dee ma delluwaat ñu dem benn encore ko après bi def ñeenti fan ma demaat ci monsieur le maire demaat ci sous-préfet ne ma Tafa ban gàmmu la ma ne ko fiñ géej waaye dala ino xëy la ñu ma jiite ga ma alaaji waa kër alaaji Mamadou Ngom la waaye nag fii ci bàyyi la mu ne ma ci bàyyi la ma ne ndax ci waaw wala ma ne ko den bàyyi la dama bàyyi day am gàmmu yëg na di am ma ne ko yëg na di am dima fi ba léegi di am maa ko fa taxawal sax ndax naan ko waaye mosul tardé mu ne mosul tardé ma ne ko déedéet mu ne ma te gàmmu gi kañ la ma ne ko dimanche léegi nag autorisation bi laa jël si mu ne ma demal ngeen gàmmu amul autorisation gàmmu du pour histoire yéen da ngeen di ñaanal réew mi yéen te li ngeen di doxal nii ak li ngeen di sakku nii di ko taxawal da ngeen ñun ngeen di dimbale amul autorisation demal Tafa ngeen gàmmu ba mu saf saf ñeenti fan la gàmmu gi de léegi ma toog ba samedi lii ñëw man ni ma gémmee yàlla noonu laa gémmee buur jox naa yàlla ak xam moom lay magal jox naa buur bi ak xam jaar naa ci ndawam buur bu ndaw bu mag amul gàllankoor amul gantum bu fekkoon ne laaj nekk gàmmu du am ñàkkuñu matériel wala sukkar bi ñàkkul kaddu ñëw taal oto wala mu yónnee ñëw ñu bokk waxtaan te fekk nañu jënd suñu def gàmmu gi daal da ngeen def ngeen ko suñu lépp jëndee suñu bàyyi ko yàlla jënd nañ suñu nag jënd suñu dem nañu parce que ndax feebar bi yàlla ngeen si jiital waaw yàlla feebar bi bi ñu waxee loolu ñu ne léegi yàlla day bi ñuy programme suñu programme feebar bi ñu moom feebar bi terewul ku ba kanam jeex nga leen mais loolu du ñu tax ñu ñàkk a gàmmu ndax mënuñ ko def yàlla rek moo ko fi mën a génnee di jaamu yàlla bi doonte dee am yi dañuy indi jaamu yàlla di suuli rek ba ñuy jeex mais lii nag du ñu indi gàllankoor parce que man ni ci li ma jot a xam mosuma gis feebar bu fi nekk ne bu leen julee ti tax nit ñi dootuñ mosuma ko gis tey dugaguma foofu mais dinaa fa def voilà léegi bi nga ñëwee ci Covid 19 bi ni ngeen ko dundee fii si Baye léegi ñu leen di laaj sa diggante Dalaa'ilul Xayraat El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom mi tax ngeen di gàmmu fii tey nan la demee diggante boobu maanaam wàllu taxawal
dalaa ilu xayraat fii fii si Baye. fii ci Baye waaw nan loolu la dem nan la soxee ko. waaw loolu nu mu soxoo ko mooy cosaan ba rek lu ñu xamee ko naa def ba xamante ne. nu ma def ko xamante ngo man ñaaxar laa def maa ngi dëkkoon tabakal yi ñib si ñaaxar bi ma ñib see ñaaxar fa laa amee jabar ba ak def kër am ay doom ba toog nag am jamono ma dem Kaolack sotti si teg kii si boobu di fa liggéey ba dégg ne am na sëriñ buy jógee Dakar da ñëw ñaaxar ñu ñëw ñaaxaar. waaye na ma ko déggee woon nag moo ma taxoon lépp lu ma boy ma ba ko ñu ne sëriñ boobu dégg nañu bu ñëwee nee na bu ñëwee daal en tout cas dina dindi tarixa yi nekk Sénégal yëpp mun tarixa dootul am ba pare moom wax na lu bari ki ma ko jotale ma ne ko mu ne waaw mu ne ko kooku de xamatalu di wax ma ne kooku du sëriñ de li ma jékki-jékki wax ma ne kooku de yonante bi la ndax man li ma jotaat léegi ci sëriñ ñi ñuy waaraate ak li ma doon dégg ci xam-xam ñu ne yonante bi du am ñaari junni ak ci suuf ci jógul kon du fekkee yonante ci jëmam jógul yi kon leeram jógu na yàlla moo xam ne fam koy jaarale waaye kooku bu ñëwee ni diine yi tollu Sénégal mu ne dinaa fay lii dinaa fay bu dinaa fay tijaan dinaa fay catholique kon yonante bi jógu na ma bay sama ma ne ban bés lay ñëw mu ne bés sangam bés ba jot ma passé kaw la ñëw naa dem ñaaxaar. ñu fekk ñoom Ablaye Sène ak Sida ak Isma Alaaji Mamadou Ngom sarse mbaar sarse ci ay tib ak baas ak matériel ay këlim loolu ban année la woon yaa ngi koy fàttali. waaw fi mu nekk nii ne maa ngi koy per fi mu nekk nii ne wax dëgg yàlla waaye nag balaa ñu ngeen jógee dinaa ko kii incha allah. yaa ngi dégg bu loolu amee nag ñu dégg loolu xam nga man léegi déggin bi jaral la ma nga xam na nekkatul nit kese kese yëgul nit kese léegi ma ñëw gis ñuy baax ma teg sama saak ak mbuur ñu nuyu Alaaji Dudu Maakaan boobu ñaaxal parce que daa ñaaxal ne kii ñaaxal la dëkk dafa nekk Kaolack murit la nag murit laa woon waaw murit laa woon de sori woon naa ci sax waaye bi léegi sax ci tur bi murit la waaye dinaa yëg ak yow nag li tax ak ni mu di ak lu tax loolu continué wu waaye léewu ma du ma murit la ndax murit mooy jaamu yàlla murit la mooy jaamu yàlla kenn du ma laaj ma ne du ma murit léegi damay nangu loolu ndax jaam la waxu nit du ma sànni léegi ma teg saak di dégg Ablaye di discours ci góor gi di discours ñu ne ma yóbbul saak bi Alaaji ne leen kii murit la de ñu ne ma yóbbul saak bi ma ne ko xaar leen ba bâche yi pare buggati moo fa bëri mu ñëw di nag ñoom di bâche ak ñoom Ablaye Gax ma bàyyi ko xel ma ne ko ma geesu ko Alaaji di Maakaan ne ko xanaa kii mooy sëriñ bi ñuy tëral mu ne ma kii day sëriñ dafay ñëw ndax waxu Ablaye bi rek doy ma ci Afrique hélas ma ne waaw ñu bâche ba pare ma door a gàddu sama saak ak sama mbuuru de booba ñu nga dal fale kër ñoom fay mbokki ñoom fay ma doon kuus fay seen mbokk ya fale ñoom set ak siise jaloon ak ñoom Isma ñoom ñu am nañ ko fukki at léegi ñu ñibbi kër ga ma teg saak ba fekk leen foofu ñu nuyante ba pare léegi ñu toog ñoom ñu waxtaan ci alxuraan ak hadiis ñu dellu ñibbi li desati mooy hélas avant gàmmu gi taxaw Sida Ablaye Sène la njëkk a yónni ne leen waxal leen ma waa Ñaaxar dama déglu seen wax ci malaango bi saltige yi ñuy wax ci jamono bu feebar yeeg xew-xew yi ak ni nawet bi di demee kon ñoom kay xam nañ ci yàlla dara ni dama bëgg ma ñëw waxtaan ak saltige yooyu ak borom xam-xam yooyu Ablaye ñëw wax loolu ñu dem ca mbokk ñoom fay ya ñooña ba ñu dajee ndax booba ñun daanaka amuñu parti léegi faruñu fañ ñii murit ñii tijaan ku ñëw doo dal ci ñun ndax seefu murit yi ak seefu tijaan yi ñun doo ñu jot bokk ñu woon toogaay bale moo ñu indi
bi Ablaye ne Mamadou Ngom ci ngeen di dégg muy Mamadou Alaaji Mamadou Moustapha Ngom nee na daal dafa bëgg a ñëw fii waxtaan ak jullit yi ndax léegi gën a lan leen ak salti bi am na beneen suñu mbokk jullit bu wax ne daal jullit bi bu nee damay ñëw ci yow ñu ngi koy dalal bu baax waaye nag ñun am na fu ñuy fekk waaye bu ñëwee rek ñu déglu ko di ba koor ko ba fay di jaay Boubacar mi doon nuyoo léegi moo ko nag a wax Ablaye ne man Ablaye boo demee nga ne Mamadou Ngom na ñëw man di ba koor dalal na ko indi naa ko bindal leetar Ablaye ne ko sa wax bi mopp leetar jartul bindi leetar mu ne yàgg naa ko bugga man ak Boubacar ma lañ tax ñoo ko gën a indi ko dégg waaye ñemewuñu ci woon dugg nee ne ndax di xalaat mbooloo mi ak dépassé ak yooyu dafa rëy te amuñu mbooloo boobu la ñu di xalaat kii nga bii ñëw Mamadou moom yónnee ba mu ñëwee nag ñu wax dem kër président mu ne ko dem leen ngeen ne ko bés ba mu jot na ma wax góor gi dem seet bésam ñëw ñaar di wax yàlla ñu téere ko lu mot 2 kilomètres ci gannaaw ñaar xale ko wàcc Mamadou moom wàcc oto yi ak ñu ko puusil bëri ni ak kaliyeer mu nangoo wàcc ci ñëw ñuy dox foofu di sikkar laa ilaaha illallaah rasulullah laa ilaaha illallaah rasulullah ba ñuy fii ci kenn mu ngeen doo waxtaan diine islam xam nga waxu dëgg ku xam dëgg buñ ko waxee rek nga xam ne boobu laa koy doon gis daanaka sax am na sama benn xar bu ma mos a wax ne am na sëriñ bu nekk Tinjee yow Moustapha Diouf ñu boo ko gisoon fokk nga bokk ci mbooloo ni nga buggee diine nii nga xam man dama doon julli waaye nag soriwuma ci woon ndax diine bi terewuma woon dara terewuma woon dara de waaye sama xarit boobu ma doon àndal mu ngi doon liggéey ñoom Isma julli Ndour xamante woon nañu wala doon liggéey ñu ne ma sëriñ boobu li muy wax ci réew bi boo ko gisee di nga ànd ak moom ma ne ko mu ne ma ne yàlla def ñu gisee kon bu ñëwee ba fekk fi ma dem wax katu dëgg wax diine dëgëral mbokk ma ne voilà kii nag mooy sëriñ ndax dégg naa mu wax loo xam ne mosuma ko dégg te yàgg naa am sëriñ yàgg naa di dem ci sëriñ foofu dafa ne daa dugg si rek ne Baabulaay Muhammad Rasulullah laa ilaaha illallaah Baabulaay Muhammad Rasulullah laa ilaaha illallaah buntu yàlla leneen ñu ko fi laa ilaaha illallaah lu dul yàlla Muhammad la fi yónni kon li muy njëkk a déclaré mooy moom la taxawal Seydina Muhammad pour ñu xam ko doora du nag alxuraan ne na hadiis ne ñu xam ne kii kat jógul pour njureel jógul pour askan laa ilaaha illallaah Muhammad Rasulullah Baabulaay buntu yàlla kon ñëw na man Mamadou Ngom mais discours bi soreegul mais boo comprendre presque mel na ni ki jeex na yàlla yoonal tegu ca leneen lu ci def ci mooy gërëm leen sant leen bi mu ñibbee nag ñun la ñu xam ne kii nit yi mu ma fekk su ma dëkk bu ma juddoo dëkk bi ñuy wax suul foofu la ma fekk may booba nag siikar yi dem naa ba miin leen fu may toll damay siikar fu ma toll damay siikar ba loolu nag gént bi ma koy gént nag te dëkk bi ma juddoo foofu la ma gént bi yóbbu waaye nag booba maa ngi bàyyi bii waaye bi gént bi ma yóbbee suñ dëkk léegi dama oon ay xale ñuy siikar allam nasara lañ doon siikar ci biir siikar boobu maa ngi ànd ak xale yi di dox ci mbedd bi di woññeeku si di dox ci mbedd bi di woññeeku si ba ñëw bay dend ak suñu kër benn waaye tollu ca mbedd bu mag ba mbedd central bi ci dëkk ba ne ma Amadou ma geesu mu ne ma ñëwal nga uuseen góor gi ma ne wax nga dara de ndax ni ma doon déggee góor gi ci waxin bi ak tàngoor bi loolu itam moo nekk ci suma xol bi man ñemewumaa dem te boobu itam maa ngi sol tubéy boo xamante daa romb om yi rek loolu nag ma bàyyi ci xel ma ne man nag góor gi moom ñemewumaa dem ak ci moom janoog moom ak ni li ma sol nii mu ne ma kaay ma ne ko xaaral maa ngi ñëw mu ne ma nee na bul wëññeeku ñëwal direct ci moom nee na nga ñëw
li may wax nii nag dinaa ci nettali ay firnde yu bari yoo xamante ne bi ma demee laaj ñooñu nee nañ ma nii la demee woon léegi mu toog ci kaw tooy ma ñëw nuyu ko waaye maa ngi xëcc tubéy bi pour tubéy bi wàcc ci suuf ndax rus naa daal di ma sol léegi mu ne ma ah Diop ma uyu ma ne ah kii nga xam na ma mu ne ma Diop ma ne ko naam mu ne ma ah ana xale yi ñi nga doon àndal ana du ngeen siikar siikar leen siikar leen te wax yooyu man bi ma koy nettali ak ni ma doon waxee nit ñi dañ ma ne wax hélas noonu la doon waxee ndax moom fekkewu ma ko xaw ma ko mu ne ma siikar leen ana xale yi ma ne ko xale yi ñu nga ca kër ga fi may xaar mu ne dem leen demal nga ooy xale yi ngeen siikar yagul dara kër gi nga xamante ne fu mu toog ci tooj bi kër gu mu janoon mu am ay sumay doomi nijaay ñu fa dekk ñu génne ak seret yor mbaal di mbaali mu wàcc ci suuf dox ba yëg ci mbaal bi mu jàpp ci mbaal bi nii yekki mu ne buum bi dafa dog fas leen buum bi dafa dog ma ne kii nee na ngeen fas buum bi dafa dog ba mu yàgg ma ne ndax xam ngeen kii ñu ne déedéet xamuñ ko ma ne ko ren gii seen mbaal bi dina jàpp jën bi ngeen waaru ci atum ren gi ma ne kii nag xamu leen ko maa ko xam waaye li ma leen wax nii ma ne seetlu leen ko ñu dal di ñibbisi ñu dellu si waat ba ci tooj bi moo yeegaat ci tooj bi mu ne ma Diop demal nga ooy xale yi ma ne waaw baax na ma ne góor gi nag dama ko ñemewul waaye ni may def damay jaar ci beneen mbedd wóori ma nobbu ko naan leen kii da ñibbi suñ kër ndax moom xamut suñ kër ko ngeen naan kii bu leen ko fi bàyyi dafa am lu may wax si nii de léegi ma jaar ci beneen mbedd ma ne comme góor gi xamul kër suñ kër xaar ma laqar ci beneen yoon ma dem nobatu rek bañ a ñëwati ma jaar ci beneen koñ wiire fu sori door a dem suñ kër ba may laata yëg si suñ kër mu yëg si ba ñu lalal ko basang ba mu tëdd bay waaj a nelaw ma ne man da waru naa waaye nii nag lii nag nit ñi daan nañ ko doon wax ni hélas kenn mënu koo noonu ma ne daan nañ ko doon wax de man xam naa loolu la ma yegg si nag fekk ko muy waaja pour jël nelaw ma fekk suma mag ma ne ko lii nga def nii mooy la kii munoo koo lal ci biir néeg mu tëdd gan boo xamante ne moom wax dëgg yàlla kii yàggut fii day dem day ñibbi lu waral yow nga ñëw lalal ko fii mu ne fii baax na fii baax na fii baax na loolu daal lay wax ma ne waaw kon baax na yagul dara waxtu bi jot mu ne waxtu bi jot na danañ julli ma indi ko satellite mu jàpp muy fu muy jàpp nag ma toog di ko xool ba mu yàgg ma ne ko papa mu ne ma ne ko mu la fekk fii day defe ne suma papa bi nekk Dakar Caaroy moo fi ñëw ma ne ku la romb nii mu ne sa papa ma ni roog sa papa mukk nii la ma ko wax ma ni roog sa papa mukk man noppi mu ne sa papa moom nga xam ne day jaay trop déglu bu baax li ma lay wax mu ne ma sa papa moom nga xam ne day jaay trop man ni roog sa papa mukk dal di jàpp ñu julli ba pare booba suma jabar bu mag bi mu ngi yore taawam mu ngi feebar léegi nag am na li xale bi def noonu ma door ko muy jooy bi ma ne teg yama ci suma loxo moom góor gi dafa mel ni suma ci yax yi la jàpp waxul man waxuma waaye dégg naa suma jabar di deey suma mag ne lii nga gis ni góor gi buggutoon ku door xale te loolu am na ndax dégg naa ko ay yoon yu bari góor gi buggutoon ku door xale léegi ma dégg mu koy deey ne lii nga gis ni su ko naxut góor gi du ko bàyyi ma dal di ko woo ma ne ko kaay mu jege si bi ma jege si nag may raay bopp bi ba mu noppi góor gi door a bàyyi fii ma jàpp waaye waxul de ba mu yàgg mu raay bopp bi mu ne dafa feebar te booba feebar dëgg la yore mu ne ma dafa feebar ma ne ko waaw dafa feebar mu ne dina wer ma ne mu ne waaw dina wer waaw xale bi booba itam suma mag bu jigéen dafa feebar mu ne ko man day hélas man tamit de góor gi man tamit damaa feebar te bëggoon naa nga dimbale ma
ci suma feebar bi mu geesu ko nii xool ko samp ko boti yàgg waaye waxul man ñun tamit ñuy noppi kenn waxul dara ñu julli ba pare mu yëkkati ñetti doom yoo xamante ne maanaam garab bi dama xaw ma tur bi ci wolof ñetti doom yooyu la yekki jox ma mu ne ma Joob ma ne mu ne ma benn bi danga koy sangoo ak yow ak njaboot bi moo lay aar ma ne ko mu ne benn bi nga def ko ci jiw bi nga dem jiw ba seet ñetteel bi bu mu koy wax suma jabar laal ma nii di wax ak man boobu jàppatuma ko ñetteel bi ma ñëwee itam muy tàlle naa ko te loolu yëpp si gént gi. te loolu yëpp ci gént gi la. léegi bu mu def bi mu waxee loolu ba pare nag. mu julli nag mu dal di génn nii. ci ëtt bi rek dal di jóg. waaye lu mu soloon yoratul loolu. daan rek laayu band bu xonq. daan rek laayu diggante fii ci ween yi ba ci suuf. moom laa gis moom la jógee ba mu dugg ci asamaan bi gisatu ko ma dooree yow ci gént gi. daal noonu nga xamanteeg El Hadj. noonu laa xamanteeg moom ma ne kii du nitu neen. ndax man yàgg naa. yàgg naa di gis. di dégg waaye man dëgg man mosuma gis. nit ku demee nii. te loolu li ma wax loolu foofu yëpp. dem naa ba résumé ko seetaat ko. booba jamono ko waaye ndikete dëgg la. nga xam ne mooy waaj. ndax bi ma waxee ne sa baay moom di jaay doom. ma geesu ko te jamono boobu maa ngi doon dem ci suma papa boobu. mos na maa woone kaay ba ma ñëw ma toog mu ne ma aduna wóorul. lii mooy suma liggéey waaye booba nag xale la. xaw ma li xew bi lii amee nag ci laa door a xam ma ne ndikete suma baay boobu li ma doon woon ndikete lii la. bi ma waxee ne xale bi dina wér itam loolu am na. mooy jànq bi. mooy jànq suma taw kooku itam loo wér kooku itam wér na. waaye kii mu xooloon suma mag sëmp ko bot yi waxut ci moom dara. ba noonu bi ma ñibbisee dama leen wax ne dina dee. te loolu moo amoon itam. comme waxu ci dara ma ne dina dee feebar bi moo koy rey. te loolu moo ko reyoon itam. moo ko rey li may wax lii dama ci am ay firnde yu bari. daal lépp te si gént la la ko wax. lépp ci gént la. ji boobu doom boobu bu ma joxoon itam. atam li ma am ci suuna ak gerte bari na lool at boobu. te mbaal boobu itam. ma waxoon xale yi ci biir gént bi ma bàyyeekoo fii dem ca dëkk ba. ma laaj leen ma ne ko ren ndax jëm ñu ne siete ren lu ñu jàpp ci jën. ma noppi waxuma dara ndax duma leen nettali loolu. ndax dama leen ay bañ a gaañ. mun amaan naa ma nettali leen loolu te fekk ñoom duñ ko gën. amuñu ko ndax te loolu jaar nañ ci baatin te ñoom xamuñ ko. loolu ma topp comme ne il faut ma dem ba laaj leen ba xam ndax ren ndax jàpp nañ jën jàpp nañ jën. ñu ne ma ren lu ñu jàpp ci jën dafa ëpp. ma noppi ma ne ko baax na. lii moo ma dugal ci hélas. biñ demee nag ba àdduna di yàgg ba ma toog ak Siise na ma kaas boobu nga gentoon. ca néeg boobu ca ñaar góor gi néeg boobu ci néeg boobu la doon dal. néeg boobu am na lu fa ne. kaas boobu nga gent foofu man Siise dama la doon bañ a wax waaye man gent naa kaas boobu ni nga ko waxee noonu la ñëwee ci man te ni li nga def ca kaas ba loolu laa def ca kaas ba man mii Siise moom ma ko waxee gamoo Kundam kaw la ci dëkk ci kër ñoom Jawara yi foofu la ma ko Siise waxee te dox nañ lu diir Siise waxuma dara mu door ma ko wax kon yii firnde mun naa ci wax ñun daal li ma ngeen wax dugal si El Hadj Mouhamed waaw waxtaan bi neex na bari na wax ngeen daanaka lépp nit ñi nii nag ñu ngi leen di bàyyi ngeen wax seen kàddu bu mujj balaa ñoo dugg si deuxième partie bi fii si incha allah am na sa kàddu bu mujj. waaw sama kàddu bu mujj moom mooy ginnaaw bi ñu la xamal ne lii El Hadj ñoo xamal ñu lii mooy kan wax bi itam mu déglu wati alxuraan wati abi fekk na ñuy jàng fekk na ñuy jàng te biñ demee ba di ànd ak moom si kat yi ñëw kafaakum billaahi bi mu ko waxee na leen lii doy wax na alxuraan wax na hadiis
wax na yonante déclaré la lu mu nekkee li ci desati mooy jaayante te ku ne sa nga ma lay dimbali ku ne sa nga ma lay dimbali ci liggéey bii jiitalul kenn mu jëlewul kenn kon foofu def nañu ak moom lan la doon jàngale man de li ma mën a wax ci Elhadj ci terminé Elhadj daal xam naa ne li mu déclaré moom la ci moom la pour man l'islam bii dina paan dina am ku jamono ku ñëw yee salaat ko pour man moom la yonent bi wax na ci loolu moom waaw lew na rek jëlaat ko yaakaar na caméra waaw loolu comme yonent bi moom lay doxal tànk te moom bu ñëwee wóoroowul ak yonent wóoroowul ak alxuraan wóoroowul ak hadiis yu yonent bi fi ngay gën a xamee ne Elhadj li mu indi yàlla kese te moom rek la doon liggéeyal kuy liggéeyal yàlla doo am doom waaye waxin la de bu waxoon ne aw ma doom aw ma jabar aw ma xarit aw ma mag aw ma rak amul miin naa di noo koy déggee te ñu gis doom yi gis jabar yi gis alal waxin la de gis nga ku taxawal yàlla di ko liggéeyal ci alxuraan bi muy joxoon yonante nga bugg cee wax doo am doom ndax yàlla bañ na ko ba nee na aw ma jabar aw ma doom kenn juru ko moom yàlla qul huwa allahu ahadun allahu samadu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad nit la it loolu lañ taxawal kon képp ku ci wax ak nit ñi doo am doom mais bu paree rek xel ku amul xel doo ci gindeeku ndax doom yaa ngi ni am na doom kay am na jabar waaye bi mu indee liggéeyam rek mu ne dama bëgg ñi di ñu jëloo ci yàlla ak yonent bi ñaari at ñaaxaay muy di wax yàlla yonent bi mu demee ba xam ne yàlla ak yonent bi dugg na mu ne amatul aada amatul bidaa amatul naan sangara amul njaalo amul fen amul détourné xaalisu jàmbur dundee li nga am rek jaamu yàlla bi ba ngay de liggéey nag jëlanteeg yonent bi ba foo mën a yem mu ne aw ma doom ku yàlla jaase kaw ma jaase kaw te am na doom bi bu moyee mbaa mu sàcc mbaa mu bañ a julli nee na man rey la ma yàlla jox maay defar adduna ñun ak doom yi ñoo yem de ci loolu ku ci julliwul ma du moom bu ñëwee nee na rey rek man rey moo tax may ñëw te may dëkk taxawlaat lislaam ni ko yonent bi taxal kon li ñu bëgg a wax foofu ci xam-xam ak dégg nag góorgóorlu ngom wàcc na dimbal nañu bu fi dee gim nañu topp li mu wax te taxawal ko dund ko dundal ko bu ma xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduun loolu lay taxaw de. balaa ngaa dégg dama lay laaj ban si kanam moo la gënoon a frappé ci moom. ci pour Elhadj. waaw ba nga ne jàkkaarloog moom. mi nga ko daan dégg muy way ban si kanam moo la boo ko daan dégg rek sa yaram départ. man Elhadj. dafa mel ni si kàr yi yëpp dama ci gisul boo xam ne. mën naa wax ne bii moo gën bii. mais am na boo xam ne moom bu ko waxoon rek sa yaram daw. xam nga yonent bi Elhadj. pour moom. nga yegg ne mu ngi wax yàlla digg yonante bi. bu doon si kër yonante bi. waaw si kër yonante bi benn wax si benn bu nga xam ne si ñu ngi nekk si wàccaayu Mawlidu Nabi kay wax ci benn rek. bu la gën frappé mun naa wax si xam nga moom li ñu wax. li ñu jàngalee ba ñu dem ba war a nekk ñoo xam ne dañu war a xam li ñu jàngal. dafa ne ahlu bayti Rasulullah kaana hum dalaa'ilul khayr. tey hum yaa Rasulullah. kon ñu doon waxanteel. dugal nañu ci yàlla bu ñu xam yàlla jaamu yàlla nangul ndigal yàlla santaane ak tere yi yonante bi roy ko d'accord it mooy Mahdi kon bu ne ahlu bayti Rasulullah kaana hum dalaa'ilul khayraat man fu si kar gamo am ma tee ko man damay rakkaaju man aw ma ji foofu la ñuy yem incha allah rabbi ba deuxième partie incha allah ñu dugg si yonante bu neexee yàlla jërëjëf papa kontaan nañ lool si waxtaan bi Papa Amadou yow looy tëjee incha allah rabbi man li may tëjee daal mooy comme ni ko waa ji waxee rek Papa Moustapha waxee man damaa gëm ne El Hadji Mamadou moom mooy Mahdi pire Mahdi ndax li tax ak Muntasar ndax li tax ma wax loolu maanaam dama faral di dégg jànguma nag waaye dama faral di dégg ñuy wax ne yonent bi dafa ne maanaam kii nga xamante ne mooy al Mahdi al Muntasar dina ma niru ci jikko ak jëf te man ma seetlu yonent bi jëppam baayam dafa dee yaayam dee El Hadji Mamadou Ngom yaayam dee baayam dee
mu taxawal islam comme ni mu ko taxawalee ba nit ñi dañoo dem a dem ba ñuy wax naan maanaam islam bu bees te ndikete islam bu bees amul de xanaa defati nit ñi ñoo delloo l'islam fu mu moomee mu delloo ko te nit ñi mënuñ dund loolu moo tax xëy na ñuy wax ne islam bu bees yooyu nag dama koy faral di dégg waaye hélas ci boppam man gëm naa ne mooy ma ndax siikaram sax ne root ak benn siikar lay def yow man siikaram man def may yëngal bu baax a baax ba dugg ci suma xol bi yiitaa ñuy siikar be suma xol bi day jóg ba may jooy faral naa di ko def ay yoon yu bari ndax leer am na nu muy duggee ci nit doo dem ba atanati sa bopp ni nga ko waxee nii nag am na siikar bu may yëngal ndax dama ko bugg a wax ndax def ma neex walla waaw mooy muhammadun kaamilun rasul Moustapha xayri xalqilaay boobu moom suñ koy siikar su ma mënoon ñu koy wax bés bi ba balaa gàmmu bi di tas boobu moom wax dëgg ak yàlla moom suma siikar la incha allah rabbi foofu dañuy tëjee ba deuxième partie incha allah waxtaan bi neex na bëri na lii la leen doon ñawal si première partie fii suñu émission jaar jaar si Baye di leen wax wasalaam jërëjëf